am na benn programme boo xamante ni ministre du commerce mu ngi nii di Abdou Karim Fofana bi mbir mi amee da ko fekk Kaolack mais ci saa si moom dafa jubal si Touba moom fi njëkk mais am na benn programme boo xam ne programme de modernisation la ci marché yi mooy loo xam ne dañuy yeesal marché yi mais marché Ocass am na nu mu bindoo noo xam ne xañ na dafa am lu particulier ndaxte yeneen marché yi espace public la boo xamante ni état bi moo koy moom wala maire bi moo koy moom mais fi mu ne fii boo xoolee ni mu bindoo nit ñi ñoo ko moom te loolu dafay laaj nag waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko séqal diggante maire bi diggante borom place yi borom kër yi nga xamante ni dañ fi def place waaye tamit ak ki nga xamante ni moom mooy ministre du commerce loolu waxtaan la laaj mais su doon espace la boo xam ne dañ mën a ñëw rek daaneel lépp dal di koy defaraat loolu beneen mbir la mais ni mu bindoo la mais du tey lu nekk rek dañ ciy wut jàngat lii am nii tey tamit jaar na laaj jaar na ñu waxtaan jar na ñu xool yan yoon la ñu mën a jaar ba yéen ñi nga xamante ni yéenay borom place yi alhamdulilah bi ngeen xamee ni am na nécessité pour ñu defaraat parce que defar boo gis dina am loo xamante ni dina am ay inconvénients yu ci nekk mais loolu yëpp dañ koy waxtaanee ba mën si tënk te li nga wax léegi nii président de la république yëg na ko bi lakk bi amee ñu dal di ma koy yëgal ci saa si dama ko woo bi ma ko wooyee mu ni ma na nga woo sëriñ bi nga xamal ko sëriñ bi man maa ko yëgal sëriñ Mountakha man maa ko yëgal woo naa ko jot ko téléphone wax ko ba pare ni ko jot naa ndigalu président de la république ci saa si ma dem Touba su ma demee wax ak général bi fekk boobu ñu ngi coordonné téléphone lépp lu ñu am ci ay moyens ak secours yi wër Touba ci saa si lañ ko dal di yabal ñu ñëw fii moo tax gis nga lakk gi metti na waaye yàggul te mënoon na gën a metti kon ñu ngi massaw ñi nga xamante ni dañu yàqule waaye sant yàlla bi nga xamante ni tamit ci saa si état bi organiser secours yi ci ndigalu président de la république ak ci coordination premier ministre bu mu gën a gaawee loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa la ko wax te xam naa ni liggéey bi dinañ ko wéyal ànd ci ak gouverneur ànd ci ak préfet mais ànd ci tamit ak sapeur pompier ak gendarmerie ak police yëpp loolu bëggul wax di leen gën a massaw waaye di leen wax tamit ni loolu yëpp dinañ ko ànd xool ensemble incha allah. incha allah jërëjëf. délégué Serigne Seydi Dieng leeral na ko marché yi dañuy seetlu lu bëri ministre du commerce mi ngi nii xam na dina ci mën a indi ay yeneen leeral mais li nga xamante ni wóor na mooy marché yi dañu seetlu dafay am problème toujours pour yegg ci yenn bërëb yi bu ci lakk amee loolu nag am na benn programme boo xamante ni bu yaatu président de la république di ko doxal dénk ko ministre du commerce mu ciy def liggéey bu rafet boo xamante ni dañuy ñëw xool bu fekkente ni marché bi dëppoo na ak lépp loo xamante ni dañu ittewoo ay matuwaay ba su fekkente ni jéye am na yàlla bu mu am ci saa si service yi nga xamante ni dañu war a fay lakk yi muy sapeur pompier du ñu am benn difficulté ngir yegg fi nga xamante ni fa lañ soxla yegg wax nga léegi ci lakk gu fi amoon seeni fàttali na ko boobu it ñëwoon nañ taxaw ànd ak ñoom jàppale leen ci lépp li nga xamante ni mooy ci li ñu yàqu li ñu yàqule ñu ut lu ñu leen ci jox loo xamante ni daf leen di dimbali maintenant marché Ocass dafa am particularité marché Ocass dafa am noo xamante ni moom la bindoo am na marché yoo xamante ni état bi moo ko tabax ci béréb bu nekk espace public am na marché yoo xamante ni maire yi ñoo ko tabax mais marché Ocass ni mu bindoo ci ay kër ak ci ay place la yoo xamante ni seen ay borom ñoo ko moom wala ñi ko moom dañ ko luyee ñeneen loolu nag moo gën a naqaree xaw a defar tuuti foo xamante ni état bi moo ko moom wala maire yi moo ko moom loolu dafay laaj waxtaan boo xamante ni dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi waxtaan ci ak ñi nga xamante ni tamit ñoo moom place yi loolu mooy li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi ci gën a kawe bon Serigne Seyni xam na li may wax tey boo ñëwoon tey fii bëgg fi defaraat waxtaan wu yaatu lay laaj waaye ñi ko seq tamit il faut que ñu ànd ci li nga xamante ni moom lañ leen bëgg a defaral loolu mooy particularité président de la république bi mbir bi amee dama ko yëgal mu daal di may jox digal ci saasi ni ma na nga woo sëriñ bi nga wax ko sëriñ bi ma ko wooyee man maa ko yëgal ni ko jot naa ndigalu président de la république son excellence Macky Sall ngir dem Touba waaye laata may yegg sax dinaa coordonner ak le général des sapeurs pompiers nga xamante ni li ñu amoon fii ci Touba ci engin bi ñu seetloo ni dayob lakk bi toll dañu ittewoo woon indi lépp lu ñu wër fii ci Touba ci ay wàllu machine engin ak lii fay lakk moo tax soo seetloo oto yi yegg si
jóge nañ Daaru Muxti jóge nañ Diourbel jóge nañ Bambey jóge nañ Gossas jóge nañ Kaolack jóge nañ Fass Barigo donc foofu yëpp ci saasi dañ leen woo ni bu kenn toog na ñëpp ñëw jubal si Touba mën a fay lakk gi am na lu fi jot a yàqu mais bu fekkonte ni ñooñu ñëpp ñëwuñu woon dina gën a metti te dina gën a xañ na weesu fii loolu nag mooy rôle état réactivité la bu jéye amee ci saase bala moo yàgg li gën mooy jéye bañ a am mais saa yu amee tamit ci saase war nañ organiser secours yi ci diir bu gàtt li nga xamante ni moom mooy jéye jooju ñu indi ci saafara li doon gën a nekk urgence li gënoon na jàmp mooy ñu fay lakk te yàlla dimbali nañu man laata may dugg Touba sax général bi nee na ma li fi nekk ci moyen ak tamit may rafetlu loo xamante ni xam nañ ko Touba waaye tey feeñaat na tey mooy population yi gis nga ñi dëkkee Touba ak ñi dëkkee ceetu marché bi mbir mi amee rek ñoom ñëpp dañu dal di jóg ku nekk jël sa siwo ñi jël seen pan ñu indi ndox di ci jàpp loolu dañ koy rafetlu loolu acte citoyen la ak waa Touba ci kanam ak waa Touba ci kanam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm loolu acte citoyen la li ñuy xaar ci ñi nga xamante ni mooy population yi te alhamdulilah fii ci Touba gis nañ ni lu fi yaatu la bu dara amee rek ci saa si dañuy gis seen taxawaay ñu ñëw nekk ci wetu sapeur yi maanaam lépp lu ñu yaakaar ni buñ ko defee dina indi saafara ci li xewoon gis nañ ci seen taxawaay bu mat sëkk